di ñaan bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaan baax sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenn ak ñaan baax suñu jàmbaar ja sëriñ Saalix Mbàkke borom bi fayal na ko li fekk mbindee fi ngi dox si kaw suuf noonu loolu ñu ngi ziaraat bu baax sëriñ Moussa Mbàkke ñu ngi lay ziaraat bu baax di la jégluwaat bu baax kàddu gi ñuy yëkkati ginnaaw loolu ñu ngi ziaraat bu baax kilifa yi jotaay bi ñëpp rek muy jëwriñ daari jokkoondoo daari sëñ Cheikh Diagne ak sëriñ Mohamed Jenn Bidaayatul Xidma xam ni guddi àjjuma bi ñu jàppoon tey daa bokk lenn si loo xam te ne liggéey jokkoo bi lu muy faral di def waaye nag ñu jàppoon ko def ko wàccaayu ziar ko xam ni ziar bi le 23 biir ñëw la insha allah rabbi waaye nag suñu mbokk taalibe suñu wëldëre nga xamante ni yàggoon nañ fee war a ñëw sax bu yàgg ndax ñoo bokk fu ñuy roote ndax lépp sëriñ bi dong la waaye safar gi nga xamante ni waroon nañ fee ñëw kuréel gi ñëw jàng mu nekkoon lu xawoon na xat lool moo taxoon ñu nekkoon dañ koy bàyyi rek bu guddi àjjuma yi bu ñu ko jàppee benn indi ko fii te defee ñu saafanteeg mbokk taalibe yi gën a xamaan ni bu baax liggéey benn la xam naa kon ginnaaw bi kuréel gi jàngee jàng moom solo moom bi maanaam mu nekk Bidaayatul Xidma njàng mi am na solo lool macha allah yenn ci dëppoo tawfeex sëriñ bi ak kuréel jokkoo bi nga xamante ni ñoom dañu doon barkeeru rek ndax waxtu bi nga xamante ni moom lañu war a ñaan daa mel day xaw a jige si lool te ku nekk daa jóge bërëb boo xam te ne bu xaw a kii la koy defee xam naa ko kàddu yu jëwén yi rek moom moo si toppaat waaw muy kàddu yi nga xamante ni jëwriñ ñoo koy yëkkati su ko defee ñu mën yëkkati gitaay bu baax waaye ñi ngi ziaraat bu baax ñëpp rek mbooleem daara yi nekk Touba Thiaroye yi xam naa bu ñu tuddee suñu xarit bi jënd rek mel nañ tudd nañ ñëpp bu baax ko defee sëñ Cheikh Diagne mën naa ñëw nii rek ak sëñ Mohamed ko defee kàddu yi bu ñu ko yëkkatee ba noppee rek ko defee jox sëñ Moussa mu ñaanal ni bismillah aouzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax mbooloo mi ñi fi teew ñëpp gannaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala di julli bu baax ci yenent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam di sant Seexuna Ahmadul Xadim di ñaanal bu baax sëñ Muntaxa yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu am yéene liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom may ko kàttan bi ba mën koo mottali ànd kook jëwriñ ñi nga xam ni ñoom la ko àndal ci liggéey bi te suñu ci tuddee sëñ Modou Menda Fall ñi nga xam ni mooy xalifa Maam Charan Fall mu mel ni ñëpp dañ duggaat ci biir di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom kàttanal leen te yàggal leen suñu kanam di jël nuyoo bi di ko wàccewaat ci mbooloo mi nga xam ni tey mel ni ñu ngi ñëw ziar suñuy mbokki taalibe wala sax suñu ay membre ndax mën nañ ni Bidaayatul Xidma bi nga xam ni tey fii la ñuy ñëw te sëñ Mohamed Jenn mi nga xam ni jiite ko ak ñi mu ci àndal ñëpp dañoo bokkaat ci biir liggéey bi moo tax xëy na ñu waxee noonu kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sëñ Mohamed xëy na it di jiital ci nuyoo bu baax sëñ Moussa Mbacke mi nga xam ni mi ngi ci jotaay bi di ko jox waat ci waayam bu baax a baax te di ko ñaanal suñu boroom defal ko tawféex noonu lañ koy nuyoo waa Touba Thiaroye ñëpp comme ni ko sëñ Bamba waxee
ci mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi te jëwriñ Xaadim Jenn doon seen jëwriñ di jëwriñ jokkoo bi ñuy jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom ngir mu jàllale ñu ko ci mbokki taalibe yépp rek kon képp koo xam ne teew na fi rek ñu ngi koy jox wàccuwaayam ba mat sëkk kon bés bi comme ni ko sëñ Bamba waxee dafa doon bés boo xam ni xëy na am na ñaari taxawaay te taxawaay bi njëkk bi mën nañ ni ak jokku la ak ziyaar la waaye ak nemmeekunte la ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci gox bi te nekkal ñu fi te mooy waa daayira Bidaayatul Xidma comme ni ko sëñ Bamba waxee waaye bi ko ñaaree mu tombeek guddi àjjuma yi nga xam ni xëy na danañ koy baaxal di def te it bii bokk ci yi nga xam ni dañ koy waajalee suñu ziyaar bi nga xam ni am nañu yéene def ko ci incha allah samedi bii di ñëw bu ci topp muy le 23 kon muy ñaari taxawaay kon sëñ Mohamed mboolem waa jokkoo bi yëpp ñu ngi ziyaaraat bu baax a baax mbokki daara bi yëpp muy tàmbalee ko ci góor yàlla yi ba ci soxna yi ak tout tànk yëpp rek di leen safoo bu baax a baax a baax nga xam ni liggéey bi yëpp daanaka mën nañ ni benn liggéey la ndax bari nañu bokk ci Bidaayatul Xidma bi bokkaat ci biir jokkoo bi kon mu doon loo xam ni lépp rek mën nañ ni benn liggéey la kon yàlla suñu boroom defal leen tawfiix ba fi ngeen bëgg a àggale daara ñi am ko yéene suñu boroom mottali ko ci barke Cheikhuna Ahmadou Khadim te it comme niñ ko waxee rek xëy na xam naa jàng yi am na solo lool ni kuréel yi nga xam ne jot na fee barkeelu suñu boroom gën koo yokkuwaat bu baax a baax te gën cee teg loxo bu baax a baax xëy na jàng mi it xaw naa gàtt waaye ni ko sëñ Bamba waxee rek xëy na am ñoo xam ni dañuy ñibbi ci barab bi fasandikoo te xaw a sori lool te am ay soxna ci biir ak lépp ci biir xëy na sax moom moo ko waral waaye bu ñu sañoon mu doon loo xam ni xëy na dañ koy wéyal rek dañ koy wéyal rek muy gën a wéy su ko defee ñu gën koo yaatal bu baax a baax waaye xëy na ni mu tëddee la te am ñoo xam ne xëy na dañuy xëy war a nekkaat ci yeneen itte xëy na moom moo tax mu tëddee noonu waaye am na yéene mu gënoon a yaatu lool sax te ñu ngi koy tubaat bu baax a baax ci gàttal gi waaw waaye ñu ngi leen di bégee bu baax te di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak ci liggéey bi ak safoo gi ngeen xam ne yéen koy safoo jokkoo bi ak mboolem sel yi ci ëmb yëpp kon loolu wax dëgg yàlla ak mbégte la buñ nee dañuy roy ci ñun wala day am yu baree bari yoo xam ne dañ koy jàngat ci doxin bi loolu mën nañ ni ak soññe lay doonaat ci ñun ndax day wane ni na ko sëñ Touba bëggee ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu kon dañuy ñaan rek suñu borom mu gën ñu see saxal di gën ñu see dëgëral su ko defee lépp rek mu doon liggéey boo xam ni Cheikhul Khadim da koy gërëm waaw buñ ko koy jébbal daf koy mën a nangu ndax day doon loo xam ni lu set la lu sell la ndax bu ñu dajaloo defuñ lu weesu di jàng xam-xam di yëkkati xaside yi ak di soññantewaat ci taalibe ak ci liñ bokk maanaam mën nañ ni ñett yi weesuñu ko te ci ñett yi mën nañ ni ku ci sax rek bu yàggee di nga mel ni sëñ Tuubaa bëgg te loolu rek moom la ñuy sàkku mooy fas yéenee doon ay taalibe fas yéenee doon ay murit yoo xam ni murit saadix lañuy doon te noonu luñ ko mën a amee mooy comme nii rek bu ñu dajalooy jàng te jàng buñ ko waxee mooy bindum sëñ Tuubaa ak li sëñ Tuubaa wax ak lépp rek day dugg ci biir suñu noppee jàng moo xam ci durus moo xam ci yëkkati ci xaside yi leer googu dañu dugg mu doon loo xam ni dafay mën a fóot suñu xol mën a doon fóot suñu xel waaye mën a dund suñu ruu loolu tax ñu gën a mën a bëgg sëñ Tuubaa waaye gën a mën a bëgg gën a mën a tegu ci li sëñ Tuubaa bëgg ndax it loolu tawféex lay doon goo xam ni faaw rek nit ki suñu boroom defal ko mu soog koo mën ndax nit ku gisee lu baax rek faaw dana ko bëgg ne ku amoon doom boo xam ni dafa xëy na teguwut ci nam war a tegu maanaam du la neex waaye boo gisee koo xam ni wax dëgg yàlla suñu boroom am na lu mu ko jagleel ci xeetu muy góorgóorlu
faw rek boo ko gisee da nga koy naw te da nga koy bëgg te boo sañoon tamit mu doon sa doom moo tax lu bon mën naa ni kenn bëgg ko waaye nit ñi liñ bëgg mooy lu baax waaye lu baax loolu nag xëy na suñu borom moo la ciy defal tawfiix ngir nga mën see nekk waaye ngir nga mën see sax kon suñu borom bu ñu defalee tawfiix ñuy liggéey suñu Tuubaa waaye di ko sellal waaw di ko sellal di ci góorgóorlu di ci nab bi am ci itte am ci yéene am xëdëf maanaam loolu lépp nekk ci ñun ñu ciy góorgóorlu kon loolu war nañ koo sante waate bu baax Cheikhul Khadim waaye war koo sante suñu borom ñu ko tawfiixal kon loolu maanaam yàlla na fi sax waaw yàlla na fi sax dàkk rek waaw ñu nekk ci góorgóorlu te di ko ñaan suñu borom gën koo saxal suñu rëccilee suñu juumee daal di dellu tuubaat rek ndax ay juum ak rëcc ak daanu loolu taxut murit bi wàcc maanaam jàll maanaam daal di wàcc yoon bi da ngay tuubaat rek daal di teg wàcc yoon bi su ko defee mën a wéy doxal sa dox waaw kon dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu saxal ñu ci lool ba ñu mën a daj ngërëmal Seexul Xadim waaw ci biir loolu ñu daj ci ngërëmal Yonent bi ak ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon ziar bi xëy na am nañ ci ak mbégte lool wax dëgg yàlla tey dañuy ñaan suñu borom mu gën koo yaatal te gën saxal kóllëre gi ba mu doon loo xam ni lu ñuy mën a wéyal la di ko baamal saa su nekk ci barke Cheikhuna Ahmadou Khadim kon xam naa dañuy bañ a guddal rek daal di wàccee kàddu yi daal di la koy jox sëñ Mohamed insha allah taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di loolu la ñaanal suñu Muntaxal Bachir Mbàkke mu yàgg fi lool ba lim naa liggéeyal suñu yaakaar tey ka ëllëg Cheikhna Ahmad al Xadim xaadalahu lahu maxtaarahu mu defee ko su anam bu kawee njortam noonu lañ koy ñaanee suñu am ni moonu Mbend Fall xalifa général ku lu Baay Fall ak bépp njabootu suñ Tuubaa rek bépp taalibi suñ Tuubaa bépp jullit fépp foo mënti nekk te nekk alfa islam rek yàlla na suñu borom gën a kàttanal defal ak sag bëgg barke Cheikhna Ahmad al Xadim kon noonu la ñuy wàccee ba ci mbooloo mi di ziarat bu baax sëñ Moussa Mbacke di ko joxat wàcc waayam bu baax di ziarat noonu sunu kilifa nga xam ne mooy sunu baayu daayira muy sëñ Baye Assane Kane di kenn ci mbooloo mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ndëpp topp ci ginnaaw Bidaayatul Xidma yëpp ndax mbooloom gi Bidaayatul Xidma mbooloo tu tànk la waaye daa am ay mag yu bëgg Sëñ Tuubaa magu murit yu baax lool nekk seen ginnaaw xëy na moo waral sax doxin bi am nu muy demee ñu ngi leen di santaat bu baax di leen joxaat seen wàccuwaay noonu la ñuy ziyaaraatee bu baax suñu jëwriñ te tuubaat bu baax ci toogandoo gi sax ndax kenn ku nekk moom sa kilifa nga am te sëñ Jeex Jaañ moom day suñu kilifa ndax fi mu toll nii mooy jëwriñu Jokkoo Nuuru Daarayni te ñun lu ñu am ak lu ñu mënti mel mën nañ ne Jokkoo Nuuru Daarayni la kon toogaay bi moom ñoo ngi koy tuubal sëriñ bi bu baax a baax di ziyaaraat bu baax noonu sëñ Bamba Joxumpa mi nga xam ne moom daanaka moom lépp la suñu waaw référence suñu ci fànn gépp waaw loolu moom ñu ngi koy seedewaat loo ñëpp rek xam naa nag daa am loo xam ne danoo dal mooy li nga xam ne moo daloon Seydina Moussa bi nga wax ak boromam ak Seydina Moussa bi nga wax ak Imam Xasaali ndax ñëpp xam nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ci mixraaj gi bi mu demee ba jàkkaarloog Seydina Moussa daa am laaj bu mu ko laaj dafa ne ko dama dégg ni yaa wax ni sa benn borom xam-xam day weccee ñaari yeneen ci banu Israël mu ne ko man maa ko wax mu ne ko toxalal kenn ci ñoom fii ma gis ko ngir yéemu natt loolu nee na Imam Xasaali la andi bi mu àndee Imam Xasaali mu laaj ko ne ko yow yaay kan mu ne ko man la Imam Xasaali tàmbalee wax fi mu bawoo ak ni mu doon ak yëpp mu ne ko noppil yow mi nga xam ne yaa gën a ñàkk teggin ma laaj la benn laaj nga tontu yu bare mu ne ko damaa def ni yow ndax bi ngay wax ak suñu borom sa tuuri siini na benn wax la laaj nga wax ak moom lu bari lool mu ne ko man li tax ma wax ak moom lu bari mooy wax ak suñu borom gëneel la dara gënu kaa rëy ci ngëneel moo war a may wax ak moom ba bëggoon jotaay bi yàgg lool moo tax su ma tontu bu ma laajee benn ma tontu ko lu bari mu ne ko man it looloo ma dal ci yow ndax yow da ngaa bokk ci ulul azmi mina rusuli
ci juróom-ñeent yàlla tànn gënal leen moo waral su may wax ak yow dama ciy yëkkati koo sama daraja moo tax ma bëgg kàllaama gi xaw a yàgg ñun nag xëy na loolu moo ñu dal suñu digganteeg yéen ndax li ñu amoon yéene mooy jàng bi yàgg lool ba jotaay bi gën a yàgg ndax jotaay bi li muy gën a yàgg si ñun ñooy gën a am tawféex te noonu lañ ko nattee woon nit lool sax waaye comme niñ ko waxee rek xëy na li duf si nag yëpp xajandoowul si cin bi waaye suñu yéene moom mooy am na ñoo xam ne sax bu ñu leen waxee guddi àjjana ñoo jàpp ne day fanaan waaw wallaahi naazim am na ñoo xam ne lu lañ jàppoon ndax yéene gi nga xam ne amoon nañ ko ndax mbooloom bi daayira xidma daa doon mbooloo boo xam ne ku ko natt ci nu jokkoo nu daayira gis ko ci ndax doxinu jokkoo nu daayira la ñuy doxee ci fànn gi yëpp waaw moo xam ci yar ciy teggin ba ci suñu jàngale commission culturelle sax ci fascicule jokkoo nu daayira ñu defar la ñuy jël di ci jàngale kon da ngeen suñuy référence yi fànn gi yëpp te ñi ko ëmb tamit ñi ci ëpp buñ bokkul ci jokkoo bi jaar nañ ci jokkoo bi waaw kon loolu day doon gëneel loo xam ne xëy na dal gi mu ñu dal moo waral sax mu demee nii waaye bëggoon nañ mu xaw a yàgg lool waaw xëy na nag waaw ni mu demee tax waaye loolu nag baaxum sëriñ bi la waaw baaxum sëriñ bi la ndax mbir moom la ci mujj rek xëy na li ci ëpp day gën ndax boo xamee yent bi moo tëj xaatum nu buya waaye ba mu ko tëjee daa ñëw gën ñëpp sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne moom waaw dafa bañ dem sax ba ne moom ñi ju baax ñëpp ci moom la ñuy feeñee ci kon nag ngir ferdeel leen fi nga xam ne teg nañ leen fa ak tolluwaay bi nga xam ne jox nañ leen ko waaw loolu moom lu ñëpp xam la moom ku ko xool gis ko ko làmb daj ko yaakaar naa jël la def la référence ndax yoonu Sëñ Tuubaa moom daal yaatu woo xam ne kenn ku nekk mën nga ci fannaaw baqaawu ci def ci lépp loo xam ne nit da ciy jaar te doo bokk ak sa morom fa nga jaar waaye ñun buñ jëlee def leen référence xëy na Imaam Cheikh Fall waxoon moo ñu dal waaw jamono ngi ñëw ñaari moo lay muccloo roy ak romb loo gis mu doy la nga roy ko loo gis doy la nga romb ko te bul diingal ñun nag da ngeen ñoo doy waaw moo tax ñu leen ndax lii daa doon gëneel lu rëy si ñun suñu jëmm wallaahi naazim waaw te am na ci jëmm yoo xam ne ñu ngi ci biir jokkoo bi waaye danoo am taxawaay bu rëy ci bidaatul xidma waaw ñu bëree bëri ba ci jëwriñ sëñ Bàmba Joxumpa sëñ Xaadim Jenn ndax café gi ñu segg fii tey sax moom mii moo ko jaayante ci àddiyam te mënoon na ni dañ kaa jox daara ji rek ñoo war a defal lépp seenu bopp ba ci lu bari bëggoon na kaa jaayantal boppam waaye daa fekk xëy na murit yi daanu ba xam nañ ci demee nga xam ne kon ñaar daara yi noonu la demee kon loolu ñu ngi leen santaat bu baax ndax ñun ñoo waroon jug ñëw dox si leen ndax daara ji bi mu juddoo yàggul daanaka atam nday soog a mat wala lu mu manqué tuuti kon nag ñoo gën a féete ndaw te it ngeen defar ñu lu bari kon ñun lii ñun la waroon waaye bu ngeen ko defee seenug baax ak seenug oyof la waaw ndax tamit lu nu mënti xewle moo xam saf rek la ci aju buñ gisee ñenn ci jëm ñi day mel ne ñëpp teew nañ waaw ndax suñu Bàmba mii daan naa ko wax lu bëree bëri na ko sa tur day feeñ ci daara ji lu bëree bëri te sa jëmm gaa yi gisaguñ ko di ko wax waaw comme noonu suñ Seex waaw nga xam ne kon loolu day wane ni dëgg rek ni liggéey bi demee waaye nag ñu ngi santaat sëñ bi ci boole gi ndax kóllëre moom yaakaar naa ay nit bu ñu ko bëggee sàmm mën naa xaw am demee waaye bu ñu ko dénkee sëñ Tuubaa rek moom dana ko téyel ndax li tax ñu xamante ne sëñ Tuubaa la waaw boo sëñ Tuubaa moo suñu facteur commun waaw ndax moo suñu central kon moo nu boole comme moom boole gi nu boolee rek moom yaakaar naa ne am nañ jotul rafet dinañu teel kóllëre gi sàmmal ñu ko bu baax te bii xëy na daa nekk ci jotaay yi njëkk ci jotaay yi rek waaye dana am yeneen yoo xam ne dana ci tegu ndax loolu rafet lañ ko njortu bu baax a baax waaw waaye daal santaat nañ bu baax ci taxawaay gi ak teewaay gi ak lépp rek di gërëm ñëpp ci taxawaay gi waaw sunu comme niñ ko doon waxee rek sunu magu taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ak waa daara ji yëpp ngeen xam ne tamit mbooloom bi Daayira Xidma niñ toppee seen ginnaaw ci taxawaay googu ñoo ngi leen di si woowaat bu baax a baax di leen ci laaj xalaat di leen ci laaj taxawaay lépp lu ngeen gis loo xam ne xëy na dana mën a jëmal liggéey bi kanam teet na ku mu mënta doon ci daara ji ñoo ngi leen koy taaxee lu baax a baax moo xam ci xalaat ak ci lépp waaw ndax danooy soog a jug xëy na te lenn rek moo nekk suñu bëgg mooy dàkk bëkkum sëñ bi ndax buñ ne Bidaayatul Xidma liñ ciy teg topp ak yaatal njàngaleem sëriñ bi kon foofu lañ bëgg a tege te bañ kaa wàcc benn yoon ngeen ñaanal ñu si nag mu sax lool waaw sax lool ñu bañ kaa wàcc benn yoon waaw te sëñ bi sàmmal ñu kóllëre bu baax xam naa nag li nekk ci xol yi moom moo kawe goo xam ne waaw mënta génn si laam yi bañ wax waaye jotaay yi moom sax maa ngi jéem wax sax ngir mu xaw a yaatu lool bañ gën a ndamu ci yàggaay gi waaye dañuy dogal gànt ñi nga xam ne xëy na ñu ñibbi fu sori ak li ci aju waaw di ñaan tamit ñi nga xam ne xëy na xewloogu ñu taaxeelu tuuti rek waa organisation bi seddale la nga xam ne moo ci des di jéglu baax ci kàddu yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin tarkalla ñoom kàddu yi am na solo lool
kàddu jëwriñ sëñ Cheikh ak kàddu sëñ Mohamed ni nga waxee rek noonu la ndax ay nit moom bu ñu bokkee foo xamante ni fa la ñuy roote wala olof Njaay li mu wax naan ñu bokki teen ñooy lax sooy goj kon loolee maam daf ñoo dal nga xam ni mbooloo yëpp ay ndaw lañ waaye nag tey ku fi teewoon tey bu ñu la waxee ni la majeure partie ñi fi teew ñëpp 90% ay élèves lañ nekkut looy gëm ndax laxasaay yi yar gi ak teggin gi te suñ tubaab loolu dong nag la bëggoon si ñun loolu dong la bëggoon si ñun tubaab bi njëkk ko si jëmm yi waaye mu njëkk ko si xol bi te ku ne xam na ni xoli ndaw ñëpp fi ñu toll nii sëriñ bi rek moo si nekk ak jàng xasaayit ak fas yéene nekk ak njub kon jotaay yu mel nii comme ni ko suñu Mouhamed waxee rek day dundal xol tey day maanaam namm pas-pas bu baax a baax a baax ndax suñu bàyyi bu tedd ba bàyyi Fallou Samba yàlla nañ ko borom bi fayal te xaare ko àjjana bu baax daan la wax naan bëgg naa ndaw lu toll si dem daayira bu dem daayira bu mu bokk ak bu mu bokkut ndax ak taalibe bi si daayira lañ koy jànge moom yàgg nañ koo wax lool nga xam ni kon mu ne bëri waa na koy gis di ko naw soo ko fekkee sa mbooloo mën nga koo xeeb waaye bëri waa na koo daan gis di ko xeeb soo ko fekkee fii mën nga koo naw lool mu nekk nag maanaam ay jëf yu bëree bëri loo mën a teg bët loo mën a gis kon ndaw lu toll si dem daayira bu wax rek ni bii laa bokk ma bële nay dem lu bëri ndax amuk jot baaxut ci ndaw te sëriñ moom boo ko dëgmalee si lu bëri dana tax yu si bëree bëri nga koy fàtte tey dana tax lu si bëree bëri li nekk sa yitte yëpp maanaam mooy dëgmal sëriñ bi ak bëgg lu baax nga xam ni li sëriñ bi doon wax nii da ngeen rëbb ak njub si ilhamul wudud rëbb ak njub moom fi ñu toll nii si mboolum sëriñ bi dong ak jotaay yi mënuñ ko mën a amee sëriñ bay wax ni xayra xisaalil mu'miniin gën gi jikkoy aji gëm ñi asiddiqu la jiital muy dëggal kon war nañoo gën a dëggal bu baax a baax a baax li ci nekk nga xam ni sabru wa taslimu nag la wax womatu jëm si lu baax kon bu ñuy womatu di jëm si lu mel nii danañ mucc seytaane danañ mucc si pakk yi nga xamante ni am na waaye nag li nga xamante ni mooy divergence bi nga xamante ni am na ngir xaajaloo diw moo dàq jàng kuréel gii moo gën a neex li moo gën a def naa dinañ ci mucc ñun ndax buñ dee diisoo ak waxtaan dinañ def concurrence boo xamante ni kat dana tax pas-pas yi gën a yeewuwaat bu baax tax ñu gën a góorgóor waaye du nekk concurrence boo xamante ni kat day nekk noonoo ak bañoo kon loolu moom nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ñi nga xamante ne ñooy suñuy jëwriñ bu sëñ Xaadim Jenn soo ko fekkee dana gën a suufeel boppam lool ba sëñ Cheikh mii sax xaw ma tamit tax mu jël kàddu gi waaye guddi àjjuma yu si bëri moom du bëgg a jël kàddu day tànn kenn si mbooloo mi ni ko jëlal kàddu gi maanaam nga wax kon loolu maanaam bokk na si maanaam melo yu nit ku baax wàcc sa bopp maanaam kat ngir jox keneen ab cër ndax ab cër moom saa boo ko dee joxe rek sa bos day gën di yokk bu baax kon sëñ Moussa ñi ngi ñaan bu baax ngeen gën a ñaanal ñaari mbooloo yi maam sax nekkul sax ñaar benn la ngeen gën a ñaanal bu baax mbooloo yi bu baax te gën ñoo maanaam taxawu si lépp ñoo taxaw si lépp dinaa koy faral di wax si lu bëri maanaam ñun amuñu lu dul ko sant Mbàkke te bu toogee suñu biir it danañ xam ne ni bu baax kon ñun la ñuy def kat sëriñ bi mi ngi suñu biir bu baax ndax bu fekkoon ni dañoo woote woo am po maanaam danañu nekk ay wóole rek moom de waaye du ñoo toog si jotaay bi ànd ko ñun ak suñu baay yu baax yi nekk si jotaay bi kon ñu ngi santaat bu baax ñëpp rek si guddi àjjuma bi xam naa man moom may mu si engagement su ko defee xam naa ni guddi àjjuma yi danañ ko àggale si bureau ba nga xamante ni maanaam lii dañ koy jàpp nekk annuel di gën di saafonte di gën di nemm konte bu baax ndax animation culturelle yu mel nii day dundal maam ab gox léegi rek bi may ñëw bokkal koñ dañoo romb benn bërëb boo xam ne kat dafa taaru lool njaagal sax événement fa man leen événement la de waaye suñu guddi àjjuma yi la ñun waaw ñu nekk di laaj man leen comme yéen tey ni ngeen wëlëranteeg jokkoo bi tey muy Miftaaxul Nasri mën na ko bu ñu leen joxoon tey guddi àjjuma tey ñu ne yéen a koy ànd defe ko comme nooy nañ ñu ko defee ñoom kon jotaay bi ñu bir romb nañ fi xamuñ woon ni sax nii la war a demee bu baax te ñoom it xamuñ woon sax ni man fii laa jëm si bi may ñëw kon jotaay la yoo xamante ni ku ko romb wala nga gis ko di nga maanaam amaat bëgg sëriñ bi amaat na sax yaakaar bu baax dolli ko at sëriñ bi bu baax ndax ay ndaw yu waroon a heure bii dem fekk nekk si leneen maanaam ñëw dajaloo fii te lu mu gënoon a guddit
ñii ñibbi sax ba kuli koro duñ kaas ndax xam nañu bu baax sëriñ bi la kon ñu ngi santaan nañ bu baax ndax gis nañu wàccaay yu baax démb rek maa ngi koy wax ni lii da ngeen koo gënoon a fonk yéen sax ko ñun ñi nga xam ne ñoo ko jàppoon ndax def ngeen si ay jotaay réunion yu bëri yu ma yëg ngir ma am rek bis bi gën a mën a taw féexe bu baax a baax waaye nag sëriñ bi ngeen doon defal yàlla na sëriñ bi dollee fay bu baax yàlla na sëriñ bi tamit gën a dimbali te gën a kattanal bu baax a baax ba lépp loo xamante ni ndox la nañ si mucc bu baax a baax xam naa ni kon loolu rek moo nekkoon kàddu yi di ko see sof nag te bu nekk loo xamante ni kat ñu ngi koy jégluwaat bu baax ndax ñaari kàddu yi rek matoon na sëkk ndax suñuy jëwriñ moom bu ñu waxee ba pare nekkaatul ay teggin ñu si yëkkati kàddu waaye nag dañoo sob rek maanaam am lu ñu doon yëkkati kàddu bu ko defee kon ñu jox suñu Moussa rek maanaam mu ñaanal mbooloo mi bu baax ñu yewee ko beneen yoon amin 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 barke Borom Tuuba amin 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 amin